subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah lu mu wax dëgg lu mu def rek dëgg loolu su boobu sax la kooku c'est le gardien de la constitution bu la waxee loolu xol yi dañuy gën a set yàlla na sa sax yokk mbokk yi da ngeen may baal tuuti rek sëriñ bi maa ngi tuub ci kanamu sama kilifa yu tedd yi ku ne xam na ni bis bi bi ñu ko njëkkee def kenn gisul ma yëkkati kàddu waaye ku ñu defal lu la jomb wax dëgg yàlla foog nga onk yi may onk nag du metti onk yu mbégte la te yéen ñëpp gis ngeen li fi xew bu nit ñëpp ñibbee ñu bàyyi noonu rek mu dem bu boobaa man damay tudd baadoo la maa ngi nuyu kenn ku fi teew ci turu Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibn Cheikh al Bekkaay ibn Cheikh Abou Mouhammad ibn Cheikh al Bounamami xalifatul aam li tariqati al qadiriyati al bekkaayati al muxtaariyati al Bounamiya yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér lii bu ma bettee sànq man de damaa yaakaar ni man matewuma loolu mu xam ni nag matuma taalibe mu def la maamam Cheikh Abdou Qadir Jeylaani defoon dañu ko laaj Cheikh Jeyli yow de yaa ngi wax wax yu am solo waaye bu fekkente ni taalibe bi nga bëgg a défendre moom dafa sàggan nag la Cheikh Jeyli tontu woon la ba sëriñ bi def fa ida lam yakun muridi jayyidun fa ana jayyid su fekkente ni taalibe bi dafa sàggan ba mel ni Cheikh bu Diop man Cheikh Jeyli ku farlu la waaye Cheikh al Bekkaay ku farlu la dikkam bii sànq dafa ñëw wan ma ni moom mooy borom Ndiassane ku teew fii sa yaram daw kon sëriñ bi ñu ngi koy sant di ko ñaanal ak yàgg fi lool te ànd ak wér waaye loola it bu amee maa ngi ciy sant njabootam bu jógoon di dem ñu ni ko góor gi mag nga du dem dare ca Cheikh Ibrahim ñëw Cheikh Sidi Yahya seen mag mu imam Mouhamad Bekkaay njabootu sëriñ bi yëpp sëriñ Sidi Mam mu sëriñ Abdoulaye wàcc fa tabarakallahu ba ci gi ci gën a tuuti sëriñ Mambu Kunta waaye nag porte parole ndax cër bu rëy la muy anaatixu rasmil xalifa mi ngi nii toog Cheikh Papa Abdourahmane te moo ko jiite gën caa sawar sëriñ bi sama xol sedd na guy li xew léegi daw na sama yaram maa ngi koy sedde bis bi nag dafa am historique ñu baal ma rek ma tënk sama ndijaay ubbi na kàddu yi muy suma ndijaay Mouhamed Ahmed Alaaji Mambu xoolal jàngale bi mu def ku déglu waxam xam ni jàngalekat pire la li tax Alaaji Mambu nekk parrain à vie loola pas-pas la mënuma caa guddal waxuma li ma seq ak moom yëpp waaye Serigne Mamadou mooy Serigne maam bi jur suma yaay li tax bàjjen Lalla nekk marraine à vie mooy Cheikh Abdourahmane mooy Serigne maam bi jur suma baay loola pas-pas la moo tax dama ko sañul ba ma koy defit loolu laa jaayanteeg moom ku mu tombee loolu laay jaayanteeg yow ko dama bëgg a def lu dootul dañ loola nag li ko waral mooy ni Cheikh Seydi El Hadji Mame bu mel ci man mu nangul ma ko it bu leen fàtte ye jiitu nangul ma centenaire bu borom Ndiassane ba may xale laa dal di rêvé naan man Cheikh bu Diop waay bu borom Ndiassane amee téeméeri at ci suuf yàlla naa nekk ki koy màggal yàlla baaxi ma ñaan ko mu ni ma loolu yaa ko war a def nii la ma ko wax loolu yaa ko war a def bis ba ñëw bis boobu la ma wax ni bëgg naa la mas na ma wax ni Cheikh bu Diop man de xam naa ni ma bëgg nu ko raw nii laa la bëggee Alaaji Mame bu ma bëgg bis boobu la ma xool ba yàgg mu daal ni ma mbëggeel gi nga ma bëgg de da ngaa de ni xaw ma ko xam naa waaye seedeel ni noo ma bëggee nu ko raw noonu laa la bëgg sagal ma tey centenaire ba la sëñ Abdourahmane mi toog waxoon waxam jëpp sama ndijaay Mouhamed ci la waxoon waxam jëpp daal ni Cheikh bu Diop mi bu ñu ko amul woon dinañu ko wuti mbaa ñu dem jëndi ko keroog sax teg na ci
lu ma mënta baamu te lépp ay kàddu teranga la sama nijaay Mohamed teg ci lu ma mënta baamu te lépp ay kàddu yi teranga la ñoom dañu ko wax ngir yërëm ma dañu ko wax ngir bëggal ma sax waaye booba laa xam ni man càng naa dama am ay kilifa kas naa nekk ciment benn yoon lay tooy dama wax ci wax bii ma mujj a def muy tawasul sëriñ si ñëpp laa jox war ma man du ma tooñ wali yu mu lor ma waaye bu ñëpp defoon rankar ma doon nañ bu naa ma yaay sama péeti def naa suluk naar bi di la dëgmal te loo yorul loola du ma jommal kon jox ma weenu leer di ma nàmpal doon nañ bu naa ma yaay sama péeti boof naa fi yow te ànd ak kersa ngir ni ma def ba tax may masla képp ku ma tooñ damay muñ rus la doon nañ bu naa ma yaay sama péeti ma ñëw nag damaa gis dëgg rek fesal ko Alaaji Maam bu mooy parrain bi bàjjen Lalla mooy marraine bi ñuy fàttaliku Mouhidine Ahmed Bachir Mouhidine Ahmed Bachir damaa wax ni kuy njiitu diine ci réew mi xamoon nga Ahmed Bachir kuy njiitu réew mii ñu ne xamoon na Ahmed Bachir ca RTS ga mu ne woon discours bépp chef d'état ci réew mi ki ko daan firi mooy Seydi Ahmed Bachir loolu rek doy na muy personnalité boo xam ne sama nijaay jàngale na ko léegi keneen ki di Serigne Mame Bou Cheybani ñii ma la wax nag njëkkee ko ci moom ba ñu ko defee parrain à vie dama mujj loolu mooy sama kersa at mu jot sama nijaay Mohamed jox ma lu mën a defar bis bi te moom njabootu alhaji Maam bu Mamadou kenn ku nekk da ngay làqatu def ba pare àndaat ak moom ñëw def ñoom ñëpp noonu la ñu mel bàjjen Lalla booba ba tey dàqul damay wax ma ni su fekkoon joxe carte bi mën naa ñàkk kon du ma ko defati boobu ba léegi ku ci ne jox ma lu mën a defar bis bi ñu jógee ca ñii dama leen di fàttaliku te ku ne ji nga ma teranga bu ma la mënta fay Mouhidine Ahmed Bachir waa këram ñëw def teranga joo xamante ni ñëpp mën nañ ci xewlu indi ndawal indi la cay dem kon sëriñ Seydi Oxuba yàgg ko bokkal Cheikh Al Khalifa maa ngi leen di gërëm Sidi Ali di gërëm jigéen ñi ñoom Fat Kunta ak soxna la Aïcha gërëm famille sëriñ Bachir sëriñ Mame Bou Cheybani doomu Mame Cheybani mu Cheikh Sidi Mouhamad Ta al Boucheyfi al Kunti mbir mi ñëwul par hasard kooku kan mooy way juru Mame Da Cheikh Abdourahmane Boucheyf mais Cheikh Abdourahmane Boucheyf kan moo ko jur Fatimatu Abdourahmane Fatimatu Chérif ak moom ne Chérif mi jur Mame Cheikh Boun Ama ñoo bokk ndey ak baay sëñ Mame Bou Cheybani nekk koo xam te moom it référence la moom la maam Alaaji def conseil woon bi mu ko defee du Cheikh Abdou Kay ñëwee da ko yeesal muy nit ku tedd ma wax ni xamoon na ilmu lasraar xam mboot ya nekk ca biir mooy expert di comptable Mame Bou Cheybani sëñ Amdi ak njaboot ga ànd njabootu Mame Cheybani bu tey def teraanga yu mën a defar bis bi te kenn ku ci nekk danga maa ji loo xamante ni mënatuma la koo fay ma ñëw rek di delloo njukkal Serigne Abdou Kounta Fa mais Serigne Abdou référence la man du ko ne laay roy mais moom dama koy roy yii du yu bees yu yàgg la fii la ko njëkk a def way jur la ñuy ñaanal Alaji Njogu Fall moo njëkk a jël engagement daat ni du dugal benn doomam école alquran la ñuy jàng tey ñoom ña jàngoon ak école alquran yal na yàlla fay lafal leen ca ñooy liggéeyloo ña jàng tubaab teraanga jooju ci la jumaa ji bokk te ku topp mag ñi nag fa tabaarakallaahu am loola fenn ci ñoom sama nijaay wax na ko moo tax ma sañ koo wax yu bare yi ngeen koy gis mu koy def way juróom moo koy feeñ wala ñu jógu fan ñu ko defal nanga xam nga ni loolu fa nga tibbee la fa des bari na ku xam Kunta ku leen respecté nekk dàkkantal ba moom moo nekk nii mag ñi seen ànd du jaaxal du ñu gëmantu du ñu jàppantu Serigne Abdou référence la ñépp di wax nga jóg di jëf dama wax li ma ko njëkk wax mooy xaalis du wax man maa ko wax sa jëf ji moom nga weccee wax dafaale woo ca benn nax defe naa lii laa wax dama fàtte xasida su ma bindee rek noonu la mel bana lillahi masjidan na yàlla fay la aljina li am solo daal faal yal na yàlla dolli sa sutura ñun ñëpp nga teral ñun ñëpp nga sagal ñun ñëpp nga suturaal beneen bi ma tëjee ko du ma guddal ci moom lépp guddi laa koy yàttal muy la grande rencontre Cheikh Seydil Hadji Mamadou ngan nga ca kër ngan
ñu dem fële la ñu njëkkee tindoo ni Serigne Cheikh Aliou mu Serigne Aliou Mbacké mu Serigne Modou Moustapha ñu jóge fa dem Kër Ngana keroog defal na ma loo xamante ne dafa tombé jàngi Chérif Maam As Aïdara bisu àjjuma lañ dem ñu dem ci guddi gi te jàpp naa ko ba pare mu ni ma amoo fa war a jàngi tey ma ni ko ahankay mu ni ma da ngay waaj nga dem ndax nit warul tas yaakaar Bekkaay Diop sama mag mii moo ma jox otoom jaay ji yóbbu ma loolu mi ngi am le 19 mars 2011 le 18 ba ca la ñu def loolu moo tax guddi Cheikh bu le 18 mars lay tombé hasard amul ci kër gi ma wax la ko ma dem def loola ñëw ñu nekk tindoo ni fanaan fa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanam tuuti dinañu gis délégation Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké ñu ànd ak suma soppe ba sëñ Khadim Lo Gaynde borom daal jàngale bi ma bëgg a wax ñu jógee fa dem Kër Ngana ci Cheikh Sidi Moukhtar junju nga ko léegi ci bi ngay làkk tubaab ma dem daal ni man de mënuma buuxante place ba xat ma ni damay natt sama pas-pas dem daan lu mat 1 kilomètre toog nga léegi jékki-jékki rek ma ni bu fekkente ni am naa dara ci borom Ndiassane man fële bëgg naa faa dugg waaye du ma buuxante ni am ku ni ana ki ñuy wax Cheikh bu jóg ma ni ko maa ngi nii ñu may xàjjil may jàll ma ñëw yem ci Cheikh Kébé sama xarit mu ñëw indi ma ba ci maam Alaaji ak Cheikh Sidi Moukhtar xam nga lu may doyee mu ni Cheikh Sidi Moukhtar kii sama sët la moo yor wàlla tagg yonent bi ci kër ga nañ ko bokk ñaanal ñu tegandoo seen ñaari loxo yi ci suma bopp tey bi Cheikh bi tey dugg see loolu tax gisatuma sëriñ bi lii dama ko mënul woon bañ a wax di gërëm ñëpp AFCBD ñii toog njaga tudd na leen du ma leen tuddal waaye yal na yàlla fay leen kooku di dugg si nag suma bàjjen la sama tante la soxna Astu bintu Cheikh Seydi Hadji Mambu soxna Astu li mu jëf ci ñun doy na bisu AFCBD foofu lay tëjee suma kàddu dañ ni Cheikh bu Diop lañu ko dara jaale tuddee ma seeni xarit bi ñu ñëwee nee na dañ may sargal li ñu def ci man ci Grand Théâtre ay millions la mën nga ko seeti waaye biñ may sargal sama bisu anniversaire la ëpp ca bis ba sama daana soo ko def mënatuma la fay yàlla na yàlla fay di la gërëm di la sant maa ngi bëgg a téye parole bi te guddi na waaye di gërëm monsieur le maire Alioune Sall suma xarit la baat boobu rek doyoon na sama xarit la du ñu wax mukk ci message mbaa ci téléphone benn baat la ñuy wax mon ami mon frère waaye baat ba ma wax te muy sunu fierté moom lay joxe sëriñ bi kàddu gi dafa xamanteeg Abdou Kounta Fall ñu toog ci jataay ñëpp toog ma toog mu tudd ma turam ma ni ko dam koo xam mu ni ma waaw ma ni ko benn baat rek la lay wax mooy du la war mukk et je parle en connaissance de cause ma ni ko du la war mukk baat boobu maa ngi koy baamu rek sëñ Abdou yàlla na la yàlla lafal cat yàlla na la yàlla lafal cat parce que xam ko moo tax affaire yi du tey tabala yii ay rakkam ñoo ma daan tëggal Sidi Makhtar Modou Mara yal na yàlla guddal seen fan jóge fi dem tukki nekk bitim réew di fa force seen wërsëg waaye toog ba mu neex leen ñu ni dañuy del si ñun ñëpp nekk ci sunu ginnaaw mag kon kilifteef ga mooy ñëw di ko jàppale kon Fall yarekat nga exemple nga yal na yàlla taxawul ngeen baal ma nag jël naa lu ma war te jël ci tam waaye lii su ma ko waxul dama baat wala sa kilifa Cheikh Bekkaay ci atam yi mu yor ñëw man damaa tiit masuma am surprise bu mel nii bi may limu ma Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani daf maa jege ba mu ëpp mu ngi nii toog Cheikh Ahmed Wuld Vetel ñu ngi nii toog ñoom ñii ñëpp dar ma Abdou Qadir li mu def ci bis bi su ma ko waxoon ngeen tiit mais sama digganteeg moom wutuma ci seede yàlla moo ñu boole ñun ñi ngi ñuy toog sama xarit yi yéen ñëpp yal na yàlla fay leen aw ma seen fay ngeen baal ma ñu déglu Serigne Abdourahmane lii rek moo ma jël loo kàddu tey maa ngi tuub nag bu baax maa ngi tuub ndax samay kilifa rek a fi nekk Alaaji Sidi Mokhtar njabootu bàyyi bu yal na yàlla fay leen ku Cheikh Bou Kounta jur sa way jur rek maa ngi lay gërëm di ko teg ci loxo Serigne Mambo Sidi Balle mi nga xamante ni tey jii moom moo fekk Serigne Ibrahima Kounta mu Cheikh Modou Moustapha maa ngi lay ziar Cheikh Al Khalifa kontaan naa yal na yàlla fay leen su ma limee rek dinaa juum mais képp ku Cheikh Bou Kounta jur sa way jur képp ku maam Cheikh Bounama jur sa way jur Cheikh bu Diop gërëm na la te maam Cheikh Bounama nag moom mooy maamu Kounta yi fii ci Sénégal jërëjëf. Cheikh Bekkaay Khalifa sëtu Yonent nga demaas su
سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله